Dama jige wakam di dem sama ekol di jangi. Sama ekol mongi ipa mongi nek en face de ce rang be dalon. Apre prolongement bi ekol normal bi rek. Ma ye 43 bi. Ma ye ke 43 bi. Ma ngi taxaw ci côté receveur bi ni taxaw ci fenêtre bi. Da di wéru ci grillage receveur bi. Légi grand bi mom dafa ñew taxaw sama wette dañu taxaw man ak mom côté kota ko lañ taxawé manam suñu ñaari mbagge ni ñoño aligné ni man ak mom ñu taxaw légui bis baangi xat nak auto bi ci dem légui grand bi mo ngi moy pousse ci fenêtre auto bi mayu dama ma japp né li auto bi xat motax mu dima pousse façon bu nek nak taxawé nak ma ngi koy xol sax may nan ki de ku ñak yermande la mu japp ma dima pousse li rek ci fenêtre auto bi ki de amul yermande bu doon keneen def dina jema avance sax wala genre may wax yoy yep sama xel nekete grand bi ni ñu taxawé nonu ko ta kot han dafa jël sexe bi mu indi ko ci côté bi de daadi dima ko dess ni de man tam ci sama wène gi fofu lama ko doon dess man j'avais pas compris man dal ben instant affaire dafa bizarre ci man trop may déplacer wu grand bi dima gëna percuter légui après mo par hasard ni ma def ni xol gis na yéré bi xawna melne luy toy genre dal yereem bi ci côté bi ni mani wax li lan la ma xol bu bax dal di nand bima comprendre nak ma tit bima tité dal genn ci ruqo bima duggon ma duggu ci bir auto bi diko xol nak diko baye xel bima genné benen xalé bu jigen dal ñew jël sama place mu ko ne diko def xalé bu jigen bi bu ko ne diko def xalé bu jigen bi ba xalé bu jigen mom tam gennat legi nak sama xol bi jeex munumako muñ maniko grand ñak nga fayda mu daadi jëlale ki na ben am bekul mané wayo kan ngay wax ak légui bëgguma ko wër man ki may wax ak di xamna bopam.